xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy door rek ci gouvernement bu yees bi nga xam ni daan nañ koy taxawal démb te Diomaye daal di amal lu nu mel ak Al Amine Lo mi nga xam ni moom mii day moo nekk le premier ministre bu Sénégal. ci gouvernement bu yees boobee nag Pastef daal di amaloon ab communiqué xam leen ni moom mii day du bokk ci gouvernement bi ñu jaarale woon ko seen njiit di Ousmane Sonko ci ab publication boo xam ni daan na koy amal ci page Facebook am ba kon loolu yi taxoon xaar ñu woon benn membre bu bokk Pastef ci gouvernement bu yees bii. waaye ci loolu yi nag ñu daal ci gis ay nit yoo xam ni ñu bokk Pastef lañ waaye ak nit yoo xam sax ñu jógee Pastef lañ nekk ñi nga xam ne nag ñoom ñii day ay alliés lañ ñu daal leen dugal ci membre gouvernement bu bees bii. ñi nga xam ne daan nañ ciy nekk nag ki nga xam ni moo di Cheikh Diba Cheikh Niang nga xam ne même ñoom bu dee du ñu woon ay alliés wala Cheikh Diba moom yàgg nañoo wax ni waayu Diomaye la loolu yi tax na ñoo di koy reconduiraat Cheikh Niang tamit daan nañ koy reconduiraat waaye Moussa Maba Guirassy mi nga xam ni allié la bu jege woon Pastef lool moom mii daan nañ koy reconduire Ibrahima Sy bi nga xam ne nag moom Pastef la bokk daan nañ koy reconduire Moussa Balla Fofana mi bokk Pastef it daan nañ koy reconduire Yankhoba Diémé naka noonu Déthié Fall it naka noonu waaye keneen gi nga xam ne nag ab député la woon bokk ci Pastef di Abdoulaye Ndiaye moom mii day daan nañ koy jox ab ministère loolu yi nag moo tax nag daal kon ñu bari daal di jàpp ni moom mii dafa trahir la mafia maanaam dafa wor Sonko ba daan nañ koy génne sa ci groupe WhatsApp Pastef bi nga xam ne ci la bokkoon. waaye ñi nga xam ne tamit ñoo di waa Bambey daan nañu retiré Aline Dione wala boog Yankhoba Diémé ci boppam moom tamit daan nañ koy retiré ci groupe WhatsApp bi mu bokkoon Aline Dione it daan nañ koy retiré maanaam daal ñoom Pastef gañ bokk moom commencé nañ kon di leen retiré di leen ci génnee ci bokk goo xam ni bokk nañ ci. mu nekk nag ab gouvernement bu yees kon boo xam ni daan nañ koy taxawal daal di exclure li nga xam ni moo di Pastef ni ma ko waxee sànq section Pastef bu Bignona moom daan nañu annoncé nag daal. chargé de la communication l'exclusion de Yankhoba Diémé du parti reconduit dans le nouveau gouvernement par Al Amine Lo. Ce dernier a été nommé ministre des forces armées moom Yankhoba Diémé bu ñu sukkandiku ci opération libération nag li mu xamle muy information bi nga xam joxe na ko ci édition bi mu génnee mardi 2 juin le nouveau ministre a déjà été retiré de l'ensemble des plateformes de communication de la formation politique en attendant les suites qui seront données à cette décision. Une réunion d'urgence est par ailleurs prévue ce samedi 20h30 ngir nag daan examiner li nga xam ni moo di situation yi nga xam ne nag daal daan nay am ci boobee lépp parti mu nekk nag mbir mu yéeme te doy waar lool ginnaaw boo xamee ni ñoom ñi ci boppam daan nañu jàpp ne nag dañoo trahir mafia bi rawatina moom mi nga xam ni moo di Yankhoba Diémé ñamu àndal. abonné leen ngeen activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.